Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kaay yi ñu ànd ceeg El Hadji Ahmed Aïdara. bismillah réew ma yëngu na de Sénégal yëngu na termine yéene kaay ne ay ëmët jàppal bàyyil waaw corona gis nga ca Touba ge ak Mbacké ca Thiès ak ca Tivaouane ak yeneen i gox sax maa la ko wax mbir ma kon fi mu nekk nii ma nga commencé jax-jaxi de ma ngay tàkk ginnaaw nag ay manifestation yoo xam ne kon maanaam day am nag léegi bëccëg waaw takk der yi de nañ waajal seen bopp ndax léegi nag dinañ liggéey guddi di liggéey bëccëg laa ilaaha illallaah yéene kaay gi ne ginnaaw Cap Skirring ge waaw nga xam ne askan wa ca boppam kon nañ noonu laale attaque der ya de ndaxte ndox muñ naan lañ bëgg allahu akbar te njaareem ge askan wa ca boppam waaw nee nañu dañoo dam taay laa la wax ci couvre-feu bi lée looloo tax na ba génn nañ ca mbedd ma de bareeguñ ca coowal bët sàllumug réew ma lée bët gànnaarug réew ma jël ma ne leen réew ma yëngu na ak ay manifestation xoola ca diwaanug Tiwaawan ngay waaw ay jàppal bàyyil yu tar moo am kon ci diggante rek transporteur yooyee attaque derrière termine yéene kaay ne ko dëgg la gis nga ca diwaanug Touba ak ca Mbàkke gay waaw ay téeméeri xale de ñoo génn daal di taal nag ay pono baare ay yoon yu ngand sa kon laa la wax réew mi ko tijéene gis nga état d'urgence bi waaw Sénégal gi yëpp daanaka nag ñoo booloo kon ne damm nañ ay nañ sonn noonu lool mbaa du bukki ba maatoon kon Afrique du Sud googe mooy yot Sénégal maar day taali laaste ñetti weeru yàlla laa la wax ginnaaw ba ñu amulee lu nu lekk waaw transporteur yi de daal dina ñuy fipp nag ca diwaanu Touba ca Ndiassane ca Tamba waaw dañoo taal ay pono de jàkkaarloo kon ak policiers yi nag laa la wax grand place ne nañoo xiif transporteur yi dañoo xiif looloo tax kon ñu daal di fipp laa lay wax ni de ci kaw buur 24 heures yéene kaay na dëgg la toroxtaange gi nga xam ne kon moom la transporteur yi nekkee ni la de waaw ak ñàkk a yëg bi nga xam ne nag maanaam seenu ministre kon da leen ko ñàkk a yëg di Omar Youm lépp a dajaloo de ngir mbir mi jax-jax yi daal di tàkk waar di taali waaw dama ne la chauffeur yi kon ak police yi jàmmaarloo nañ kon ca diwaanu Touba gëre ak ca Tivaouane askanu Njaxate Njaasaan baare nañu taliba tey sàkku nag ministre Omar Youm mi ne mu tekki ndomba tànkam laa la wax l'observateur ne nguur gi nga xam ne kon maanaam dañoo dal ci kawam de ndax état d'urgence ba ak couvre-feu ba waaw gaaña nee nañ dañoo xiif dañoo sonn lool te damm nañ taay nañ nag laa la wax ca Touba ak ca Mbàkke ge waaw agence Senelec ba de ak poste finance ba dañu ko jaxat-jaxate taal benn ambulance xalif général ak Mouride de bégul de sëñ Mountakha kontaanul de déedéet ca Tivaouane ge commandant wu gendarmerie ba dañu koo gaañ am na ci ñaar fukki ci ay doomu aadama yoo xam ne kon maanaam teg nañ leen loxo le tee moo yéene kaa ne lii day doog a door de maar di taali maa la ko wax manifestation yi day doog a door l'observateur ne gis nga corona yi am na ñu ndóol ñu bees ñu mu def te ay nouveau pauvre waa ji la day chauffeur camion la nee na léegi jabar jaa ko yor Aliou Sané yaana maar ci enquête yéene kaay waaw nee na gis nga làmbatukeel taf yëngal tâtonnement moo tax ba wér gu yaramu nit yi la seen bakkan nañ ci xottu gerte de Aliou Sané ne te laaj bi kat leen dong la ana ceeb bi ana ceeb bi ana ceeb bi ana ceeb bi exclusive yéene kaay ne looloo tax ba Adama Gaye de ak Modou Niang waaw yekk nañ lu mel ni xamee président Macky Sall parce que Adama Gaye nee na ñëpp xam nañ ne waa ji sàcc na milliards yi mu naan nañ leen ko annulé yëpp jël na ko Adama Gaye ne ta Macky Sall ci teeyaayu bakkanam daa war a tekki ndomba tànkam bu ko deful ñu forcé ko jëlee ko fi laa la wax Modou Niang ne waaw tojaange crime yi nga xam ne kon maanaam dajale na ko ñaari fan ci weeru avril 2012 bañ ko falee ak léegi ni lée mbir ma daal nuruwul te joxewul dara lu dul wor rek wor au trahison Sud Quotidien na ubbi l'école bi nga xam ne daa mujj yàqu day waaw ministère éducation nationale la ñu jëm kon baraamu tuuma njàngale moomee laas nee na ñoom tamit jël nañ pataas su tàng ba de daal di koy sànni ministère santé way samba tribune yéene kaa ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay kaay bees laas ne ginnaaw Dakar ak Touba waaw Ziguinchor ñoo jël 3e ëppale corona Abdoulaye Ndiour professeur la lycée Gawara ci libération yéene kaay waaw nee na ñi dee léegi nag corona la ñuy wooyee ba ñu dellu see ak léegi ni la fi ñuy jàngale ni la ñi ngi dund loo xam ne ba juddoo ba léegi musuñu koo dund laa la wax jàngalekat yi nga xam ne dañ ne dañoo encore corona te Ziguinchor ñoom ñaar waaw nee na ñu nguur gi ci boppam kon dañ leen a sacrifié fukk ak ñaar lañ ne dañoo corona juróom-ñeenti téeméer ci ay jàngalekat nee na ñu may dugg ci mbëy direct news de Abdoulaye Diouf Sarr mi la waaw mbaa du mbir mi da koo rëcc lan moo tax ba Abdoulaye Diouf Sarr contrôlé tul lëg situation bi lée box boobu li ne en tout cas yeneen ñaar yu bees dee nañ allahu akbar leesi ko yéene kaa ne dama ne la feebar bi bàyyiwul kenn laa la wax daloon na fi Moustapha Guirassy ak Kouthia dal Aliou Sall ci li nit ñi xam léegi nag dal na Omar Sarr bu PDS woon allahu akbar Omar Sarr Dagana maa la ko hôpital Fann dama ne la Abdoul Aziz Diop bi muy àndal de dëggal na ko mais nee na Omar Sarr wàllul kenn te na ko jege critique yéene kaa ne Sénégal kay ci ñeenti junni la jëm de 4000 cas Dakar Times de lii tax nag ba waru ñoo bàyyi teggi suñ tànk déedéet boog soob li ne Barthélémy Dias de dañ ko plainte ci lu jëm ci wàllum suuf si waaw waaye Barthélémy Dias ci exclusive yéene kaay nee na bu dee Macky Sall
Sall ci boppam moo tabax siège APR te amul autorisation di kayitu mairie permis ñeneen ñi waxaale wu ma seen mbir. Macky Sall fal directeur général u Dakar Dem Dikk Macky Sall fal kon président conseil d'administration bu Dakar Dem Dikk ñooñee daal xëy ne réunion nañ Dakar Dem Dikk jaay nañu terrain bi lée waa APR te Dakar Dem Dikk sax moom buur da leen a al dong Guy Marius Sagna ci 24 heures waaw nee na bëgg ñu beneen Ndiaga Diouf déedéet boog soob li ne waa ñoo lànk de ñoo nangu ñoo fa ñëw kon di leen menacé le témoin yéene kaa ne en tout cas Abdoul Mbaye Thierno Alassane Sall ak ñoom Mamadou Lamine Diallo de waaw daal dinañuy attaqué ne décret bi nga xam ne décret honoraria bu Aminata Tall ba ca Cour suprême terminé yéene kaa ne dama ne tey jile la de ginnaaw kalaame bi nga xam ne kon waa FRAPP kalaame nañ ko ne décret boobee waaw Mamadou Lamine Diallo Thierno Alassane Sall ak ñoom Abdoul Mbaye la ñu bëgg daal moo ñu nii lal décret boobee tey jile ci àllarba ji la ñu jëm ko ca tribunal bu kawe ba di Cour suprême cey Aminata Tall xam naa ne am na doole de kaar waaye nag ak lu mu am doole ñi feebar ci corona bi lée bu ñu leen di fàtte ñaanal te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.